alhamdulillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi day leerlu nee na ndax dana dagan nga jël xaalis jox ko baykat bi nga ne ko bu gerte ñoree nga jox ma nangam ci gerte. tontu li mooy waaw loolu dagan na. loolu dagan na nga dem ci baykat bi jox ko fukki junni wala juróomi téeméer wala juróomi junni ngeen këlkin nga ne ko bu mbay mi ñoree kon yaa may jox nangam ci gerte mu d'accord ci loola dagan na. amaa nag naan waaye gerte gi bu ñoree lii la jar loola moom amul solo mi ngi mel ne nit jaay la alalam nga naa ko alal ji mu la jaay du dagan ndax alal ji xawma lan bu jamono ñëwee man ko jaay nangam loola amul solo. jënd ak jaay jéemu ñoo xool ba xam kii lim la jaay bu ci kanamee lu muy jar ak lu mu war a jar ak loola moom amul njariñ. li am solo daal mooy ku ci nekk rek xolam sedd na ca la may def kii soxla na alal ke buñ demee bay gerte ñor dana soxla gerte wala dugub wala nangam ma jox la fukki junni ñu dégg ko ci ne dag ma jox fukki saaku wala dag ma jox juróomi saaku wala nangam bëri ko loola dagan na. duñ bàyyi xel nag naan dugub ji bu ñoree dana jar lu ëpp loolu ndax baykat bi moom xam na loolu xam na ne bu gerte ga ñoree mën na koo jaay lu ëpp loolu waaye teewut moom defut loolu. waaw mi ngi mel ne sama téléphone bi ma yor dëgg yàlla xam naa ne mën naa jar fukki junni waaye su ma neexee jaay la ko juróomi junni loolu nag jërut nag naan téléphone bii mu la jaay wax dëgg yàlla war naa jar lu ëpp loolu sa yoon néew ci kii moom téléphone bi comme moom jaral na ko rek loolu baax na. ñaareel mooy baykat bi moo xam soxlaam maanaam soxlaam si mën a faj léegi bu gerte ñoree du ko mën a faj masalan tabaski jot na bëgg na lu mu tabaski amu ko bëgg na lu mu tere la njabootam xëy na amu ko kon moom lim soxla mooy aajoom na faju na fexe ba na tabaski kon aajoom jooju di faju kooko jaral na ko te bu toogoon bu doon damay xaar ba gerte ñor subaa kon du am lu mu jëlee tabaski du am nangam. kon kenn ku nekk sa intérêt ngay défendre baykat bi intérêt mooy na am xaalis léegi waaye ji tamit intérêt mooy na am ci gerte loo xam ne li mu koy jënde dana ci mën a yokkaat leneen mën koo jaay lu ëpp loola kon loolu dagan na wallahu taala alamu sawaaba. mbokk mi laaj na dafa dégg ñoon tabaski mënoo cee yéene waale la sa soxna moom safaan bi la wax loolu wérut safaan bi la wax safaan bi kay mooy tabaski mën nga cee yéene waale la sa soxna su ko defee mu am toyaabay mel ne rey na xar waaye ne mënoo ko nag ne ma loolu la dégg kon li nga dégg wérut safaan ba lañ santaane. def naa ci benn vocal boo xam ne leeral na lu jëm ci wàllu yéene waaleel nit ci tabaski ak bokkaale tabaski vocal bi dugal nañ ko ci groupe bi def naa ci suba jàppandi na ku ko laaj mbokk yi mën nañ la ko jox wallahu taala alamu sawaaba. soxna si ne boroom këram daa faatu mu ne ndax mën naa toog bañ a amaat boroom kër waaw bu la wóoree ne doo mooy yàlla doo xool génn góor sa xel du dem ci génn góor loola man nga ko waaye nag gënut gis nga bu la wóoree ne man ngaa toog doo amaat boroom kër te sa xel du dem ci góor du dem ci mooy yàlla du dem ci dara loolu bu la leeree gënut bu la leeree taxul toog ba am bañ am jëkkër gënut ndax am jëkkër daa am tuyaaba ju ci nekk joo xam ne boo ko amut da nga koy perte ni nga xamee ne am soxna am na tuyaaba ju ci nekk yoo xam ne boo ko amut tuyaaba jooja doo ko mën a am ndax boo amee jëkkër premièrement mooy roy nga sunna mooy jëfe nga ndigalal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina boo ca amee ak njaboot googee lépp luñ def ci tuyaaba da ngay am tuyaaba ju tol noona waaw da ngay am tuyaaba ju tol noona yàlla boo leen yar nag ñu tegu ci diine wala nangam wala nga bàyyi leen ginnaaw ñu di la ñaanal. bu fekkee du njaboot ga sa jëkkër ji li nga koy defal lépp day taxawaayu sarax ndekki li nga koy tegal ak wala bànneex bi muy am ci yow ak kër gi ngay nekk di balee ka fomp ak lépp tuyaaba lay doon joo xam ne day oyofal sa bàmmeel ba ca tegu suñ borom daf laa garanti ne la ginnaaw sa jaamu yàlla sa borom kër boobu yi nga am lépp loo ko defal ngir jëmmi yàlla sàmmal ko sa bopp sa àjjana garanti na. bu fekkee góorgóorloo sax jaamu yàlla ba noppi daal boo toppee sa borom kër te di ko defal ngir yàlla jigéen ñu bàyyi xel na borom kër yi li ngi leen defal dee leen ci bàyyi xel na ngir yàlla rek a tax ndax am na borom kër yoo xam ne njóobeen yoo xam ne boo doon xool demee la warisu leen a defal dara kon bul xool ci borom kër gi ndax boo xoolee ci borom kër gi léeg-léeg dana am loo war a def doo ko def dana kii jërut ma di ko defal dara dëgg la moom mën naa am jëru ko waaye bul fàtte ne moom defaloo ko da ngay jëfe ndigal sa borom li ngay def ci moom tuyaaba nga ciy wut waaye bul ko ci xool moom rek ndax doomu aadama dafa doye di boo ko xoolee moom rek léeg-léeg nga ne aj kon jërut ma koy defal nangam waaye nag da ngay def ngir jëmmi yàlla sa borom subhanahu wa taala kon nag soxna soosu boo mënee am beneen borom kër boo xam ne dana ko xool ci ay jikko ak nangam loola day moo gën waaye nag bu fekkee daa décider loola subaa nag na ko góorgóorlu ba fexe ba mën a sàmm boppam ci gépp anam
mu wóor ko ne ko du fi soxliwaat góor su boobaa nag loola dana ko sañ, waaye su boobaa nag ba léegi rek gënut, ndax ak làbbewu lay nural. yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na toog bañ am jëkkër te man ko wala bañ am jabar te man ko loola day nuru di ku nekk ci diine chrétien, ndax ñoom seen làbbe yi ñooy def loolu, toog ne lànk duñu am soxna. mu ne nag di takk soxna wala am borom kër ci boo amul benn ngànt, loolu day dugg ci sunnaam, te yonante bi sallallahu alayhi wasallam xeeñ ci sunnaam nag mooy li ñuy wut. wallahu taala a'lamu sawaab. mbokk mi ci tegu di laaj ne koo xam ne day nettali ay jëfam yu baax ndax dana ci am toyaaba. Ça dépend rek ci lu mu ci jublu. bu fekkee da caa jublu ab soññee, ñu bàyyi xel ne rafet njortu baax na lool, rafet njortu baax na lool. waaw boo déggee am sëñ Abdou Akim Gajaga toog naa ne man de wax dëgg yàlla guddi gu jot dinaa jàng yaasin, wala ni nga may gisi nii kat bala maa tëdd dinaa jàng juróomi isbi alxuraan, rafetal njort. bul wax ne kii day ngistal nangam, neel rek xam naa da cee jublu soññi ma ngir man may jàng alxuraan. waaw xëy na loolu rek la jublu. wala nga ne xëy na da cee jublu sant yàlla, ndax li yëpp yàlla ko defal, yàlla mi ko dimbali ba bala moo tëdd jàng juróomi isbi alxuraan wala nangam, xëy na moom la ci jublu. waaye bul wax ne day ngistal, moom lu baax lu mu def wax ko déedéet. loolu boo ko defee rek jàppal ne yow am nga sikk su mat a defar, war ngaa defar waat. ab jullit day rafet njort ci mbokkum jullitam. léegi nag bu fekkee kay def loola moom li mu ci jublu mooy ngistal, loolu atte bi leer na. su boobaa la muy jëf lépp du ci am benn tuyaaba, ndax jubloo ci yàlla, kon nag yàlla du ko ci fay dara. wallahu a'lam. mbokk mi laaj ku dugg ci jàkka ndax mën naa buy def tahiyatul masjidi ndax mën na koo def ñeenti rakka, su ko defee ñaari rakka yi mu yéene ci tahiyatul masjidi. waaw loolu bu ko defee li muy tekk mooy moom wuute nag njàngalem yonant bi, te ku wuuteeg njàngalem yonant bi loo mën a jëf lu mu nuru lu baax dañ koy taxañ sànni la ko, du am benn njariñ. man ahdatha fi amrina shay'un ma laysa min fa huwa radd. ku jekk-jekk sos sa mbir moo xam ne daa wuuteeg man ni ma ko jàngalee woon, nee na mbir mi dañ koy taxañ rek sànni la ne la lii amul njariñ. kon jëf balaa baax day dëppoog njàngalem yonante bi. njàngalem yonante bi nag mooy tahiyatul masjid ñaari rakka lay doon yoo xam ne da ngay sëlmal, waaye doo ñëw def na ñeenti rakka ñaari rakka yéene naa ca nangam, loolu mënta nekk. kon daal boo duggee ci jàkka defal ne yonante bi santaane woon, mooy julli ñaari rakka yéene ci tahiyatul masjid yi. bu dee da ngay naafilawaat nga doo ko naafilawaat, waaye bul ko jaxasee. wallahu a'lam. mbokk mi di leerlu ne koo xam ne dafa dem ca julli ajjuma ja, waaye bi imaam tàmbalee xutba ba ni xutba bi jeexe daal daanaka daf doon nelaw rek. muy laaj ndax dana am ajjuma. ma nga aju rek ca nelaw ya. bu fekkee nelaw ya dafa diis ba nelaw yi firi am jàpp la, ñu ko boroom xam-xam yi jàngale, muy nelaw yoo xam ne yaa ngi nelaw ba jéggañ ci kàddu gi ba ay yuut di génne sa gémmiñ wala ay tiflit te yëgoo ko. yaa ngi nelaw yoroon ab téere di jàng ba téere bu wadd, yaa ngi yoroon kurus di wérd ba kurus ko wadd, wala yaa ngi nelaw bay fël nit ñi di kii te yëgoo ko. loolu li muy tekki mooy amatoo sax am jàpp. kooku kon ak julleem du mën a baax ngir lan dafa amul am jàpp. am maa nag bu fekkee nelaw ya nelaw yu oyof la, yëqalu ko am jàppam, insha allahu rabbi kooka bu jullee julli gu baax rek julli ko dana wér insha allah. wallahu a'lam. laaj bi tegee mbokk mi laaj juróom-ñaari fan yi ñuy wax ne dafa baax a woor, yenn juróom-ñaari fan la. loolu Tasuudu Subaan yaakaar naa andi na ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafa'ana bi barakaatihi amin. wala boo demee ci Masaalikul Jinaan am na fa taa'un li sil xijjati kazu rajabi jiimu muharramin wa yaa xawsi bi. defe naa ne bankal sa baaraam juróom-ñetti fan ci weeru tabaski, mooy bu ñu ne dugg nañu weeru tabaski daal boo wàññee juróom-ñetteelu fan ba nga woor ko. naka noonu juróom-ñeenteelu fan ba mooy yow mu arafa, mooy taa'un li sil xijjati juróom-ñeenti fan. yow nag réew moo mën a nekk bul bàyyi xel waa Màkka taxaw nañ arafa wala taxuñu arafa. weeru tabaski daal bu feeñee ci sam réew ma nga nekk del wàññi rek. buñ ne tey la juróom-ñetti fan jàppal ne suba la sa arafa ci yow nga war ko. ndax kat boo toppee waa Màkka mën nañoo taxaw arafa bis boo xam ne sax yow bisu tabaski lay doon, ndax bu dee réew ma nga nekk weer wa daa njëkk a feeñ waa Màkka. kon waa Màkka bu ñu nekkee ci juróom-ñeenti fan di arafa yow sa fukkeel lay doon da ngaa war a tabaski, te bisu tabaski day araama war. moo tax réew moo nekk rek boo yore feeñee wàññeel ba am juróom-ñeenti fan rek jàppal ne mooy sa arafa. kon bisub juróom-ñetteel ci tabaski ak bisub juróom-ñeenteel, kon mi ngi noonu. ak lan nga dem ci weeru muharram muy weeru tamxarit, ne ñetti fan ya baax naa woor. ak lan ak juróom-ñeenteelu fan ba muy taasuwaa
ak Ashura sax fukkeelu fan ba doon foofu duñ ko limaale sax ndax boo ko limee juróom-ñetti fan lay doon waaye jàppal ne baax naa woor rek. Tasu'a ak Ashura mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tam xarit ak lan ak fukkeelu fan ci weeru tam xarit naka noonu nga yokk ci Kazu Rajab mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar naka noonu nga yokk ci fukki fan ak juróom ci weeru Zul Qiyada muy weeru diggi naka noonu nga yokk ci fukki fan ak juróom ci weeru Sha'ban lii ma lim nag boo ko wàññee juróom-ñett lay doon lu tax mooy juróom-ñaari yi ngay laaj boo demee fañ koy wàññee dañ cee boolewut Ashura mooy fukkeelu fan waaye nag jàppal ne baax na woor moom sax moom sunna su wér a wér la moo gën a nim sunna woo sax moo gën a dëgër yi ñu weesu ndax moom sunna su wér la soo xam ne ñëw na ci ay xadis yu bari wallahu ta'ala